amul kenn ci ñun koo xam ne xamul la lu ko waral te mooy màggal guddi gi màggal guddi juddi yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne lu tedd lu ne rek moo ko gën a tedd lu baax lu ne moo ko gën a baax lu gën lu ne moo ko gën moo kawe lépp lu yàlla bind ba ca arasab suñ borom subhanahu wa taala boo fa demee da ngay fekk ne feeñ na ne moom amul morom moo tax cheikhuna si ahmadou bamba wax ne huwa allazi faaqa siwa min al baraya bi huda xatta bada kadbu suma fi arshikal muazzami kon sant suñu borom bu baax di wax ne nag avant tout d'abord bu kenn yàkkamti jàngkat yaa ngi fi ñu man xasida yi bu wér daañu ko jàng mu wér xéwal yaa ngi ci biir yaatu na fi lool waaw xéwal yaa ngi ci biir yaatu na fi lool nañu toog te am na ci yoo xam ne dee su ko gaaw a joxe am na ci yoo xam ne dee su ko gaaw a joxe sëñ Abdullah nag daa waxoon ne ñeena ku tàmbali waaye mbir ma mu ngi ca dernièrement ba kon nañu bañ a yàkkamti ñëpp kon bu ko defee yell na ci guddi gu mel nii buñ teewee ñu fàttalante ku waral guddi gi lu waral guddi gi avantage yi guddi gi am coono yiñ ciy def lépp war nañu leeral ci moo tax am na ci daara ji ñoo xam ne ñu màcc lañ ci xam-xam ñu ràññee ko lool ci xam-xam kii ci sama wet muy professeur Serigne Bara Cissé di muallim di jàngalekat alquran la jàngalekat xam-xam la en même temps enseignant la sëñ Alhaji moo topp ci moom mi nga xam ne moom it ku ràññeeku la nga xam ne gëstukat la boroom xam-xam la di góorgóorlu lool waaye nag gëstukat la bu wér a wér xam nañ ci dara te it jàngalekat alxuraan la kon ñii buñ toogee di ñu wax lu jëm ci gàmm wala lu jëm ci guddi Yonent sallallahu alayhi wa sallam war nañu teew leen bu baax daañu am yóbbal ñun ñëpp kon nañu leen déglu gu wér a wér nañu leen may nopp kon sëñ Alaaji Moot ñu ngi lay wax ne tafadal bismillah tafadal maskur Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu lasi nasala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi teew ñëw leen nuyu bu baax di leen nuyu bi gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. di jël sunu nuyoo di ko gunge ak ñaari ndokkeel gu njëkk gi mooy ndokkeel sunu mbokk jullit ay mbokk yu tedd di njabooti Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasuul radiyallahu anhu bi ñu njokkeel leen rek mooy ndokkeel sunu bopp rek waaye di si jiital sunu kilifa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko fi may ko wér si bis bi ñu bàyyee ko di màggalu Touba mu dëppoo woon ak le 13 août mercredi bii ñu weesu si bis bu ñu baaxoo di ko defal sunu kilifa sunu sëriñ di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul radiyallahu anhu mi woote woon bis si weeru safar yemoo fukki fan ak juróom-ñett ne saa bu dellusee maanaam nañ ko ci santaleel boromam moom mi nga xam ne waxoon na ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil moxtaari fii sanri safar génn naa si fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar
bis boolu nag si la woote woon ne saa bu ñëwatee lu si waay man li ko commencé si ginaar ba ci gërëm lu ko waay man santalee ko boromam. kon loolu mooy sunu ndokkeel gu njëkk di jël ndokkeelu ñaareel gi di si ndokkeel ummat islam bi yëpp muy jullit ñi ci bisu yawmu mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bisu mawlid bi rek te mooy bisu tay bi. damay wax ne nag gàmmu te mooy bis bi maanaam buñ koy utal cislaay ci diine te mooy lay wér maanaam soxna ci diine ndax xel nangu na ko am na sax di si wér yi sax maa mu ngi Sahih Bukhari yi gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee maa gàddaayee ko maa juum gàddaayee bàyyee ko Màkka dem Madina doo fekk yahud yi ñu woor bisu Ashura mu laaj leen lan moo waral ñeen oor bis bii yahud yi na ko bis bii de day bis bu rëy si ñun waaye di bis bu ñu fonk ndax bis la boo xam ne sunu borom si la xeetal woon yonent yàlla Musaa ci ay noonam defee ko si ay ngëneel yu rëy ak ngëneel yu màgg-màgg moo tax ñu jël bis bii di ko war. borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Hajar al Asqalaani mu ne kon moom loolu maanaam lu ñu ci déggee mooy nit ki saa bu ko sunu borom subhanahu wa taala defalee xéwal wala mu muccal ko si ay noonam kon sañ naa jël bis boobee nga xam ne si la ko muccaloon si ay noonam wala si la ko defalee woon xéwal di sant boromam saa bu del seen waaw mu ne moom maanaam loolu ci déggee waaye ba tey muy bis boo xam ne ñeneen yonente bi maanaam dana ko daan woor mooy bisu ëltina dañ ne bis boobu maanaam moom la judd boo ko saxaaba yi laajee lan moo tax nga koy woor mu ne saalika yawmun wulitu fii bis bi laa judd kon màggal bis bi yonente bi da nga daan def tax da nga daan woor kon li ci Ibnu Hajar wax rek nit ki moom bu yàlla xéwalilee kon sant rek moo ci war waaye ba te muy bis boo xam ne sunu sëriñ di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di suñu yaakaar tey ëllëg maanaam bis bu mu fonkoon la ba sax moom màggal na ko radiyallahu anhu ndax daa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min assasine ni màggal naa guddi Yonent bi ci assasine mooy 1301 junne ñetti téeméer ak benn màggal na ko te bis bu mu fonkoon la di bis boo xam ne bu xasaan ñëw danga daan taxawee di ci def lépp lu suñ borom gërëm daan si jàng ay xasaayit tamit waaye diglu woon ko si jàng ay xasaayit mu ñeenti xasaayit tëgg yi di muqaddamatul amda ak jasbul xulóob ak mawaayibul naafi am na ñu wax miimiya waaye dañaa gis beneen riwaaya bu gën a wér bu def limaahin basiirin kon ñeenti xasaayit yi noonu sëñ bi sax moom nee na woon képp ku ko jàng ci bisu gàmm maanaam yow sa gàmm nangu na muy muqaddamatul amda jasbul xulóob mawaahibun naafi ak limaahin basiirin te sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu lépp lu mu dund ba déclaré ko rek dafa bëgg maanaam ñi ñu di ko dund te sëñ Tuubaa mosu dëgmal maanaam lu amul njëriñ ndax nee na woon la ma anhu maalam yu fi di mosuma dëgmal lu amul njëriñ kon bisu tey bii nii maanaam bis bu mu war a fonk la ndax mu taxawee woon na ko waaw kon nag bisu tey bii nii muy bisu gàmm gi ñu jagleel ko gën si mindif Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nag moom mooy kan turam dëgg mooy Muhammad moom Muhammad mooy turam waaye Muhammad di doomi Abdullah doomi Abdul Mutalib bun Hasim bun Abdu Manaaf bun Qusay bun Kulaab bun Murra bun Kaab bun Luay bun Xaalib bun Faar bun Malik bun Nadar bun Kinaana bun Xusayma bun Mudrika bun Ilyas bun Mudar bun Nisaar bun Had bin Mahad bin Hadnaan te sax na ne Hadnaan surtout sunu maam Ismaayil si la bokk kon loolu mooy turam bu dee ci wàllu baay bu dee yaayam nag mu ngi tudd Aminatu bintu Wahab bin Abdu Manaaf bokk soon ci cosaanu Quraysin kon loolu mooy wàllu baayam ak wàllu yaayam moom nag kañ la juddu mu ngi juddu si xaamul fiil mooy xatam ñey ci bisu isnayni mu dëppoo fukki fan ak ñaar ci rabiul awal mooy weeru gàmmu gi ci la juddu moom nag
dundam dund gu ñu gërëm la maanaam taxu koo bëri sax ndax dañ ne man 63 ans kese la dund te mooy juróom benn fukki at ak ñett waaye dund la goo xam ne maanaam lu ko suñu borom yónni woon lépp matale na ko si ba sax am na benn tubaab bu wax ne mu ne yónent bi daf ko yéen ndax mission nii mu ko matalee war naa diir junni at waaye nag mujj ko faa yeggal nii la ko man si dundam léppam rek man na mu ne kon moom loolu du ko yéem moom nag nit la woon di dund nekkoon ak nit ñi di dund nekk ak nit ñi lii nit di def yëpp da ko daan def ndax sax na ne daan na sàmm ñu koy fay daan na dund ni nit ñi di am di ñàkk di am di ñàkk te bu ko neexoon du mës a ñàkk ndax moo gën si mboolee mbindeefu sunu borom yi ba tax na borom burdu mi ngi wax naan wara waddatul jibaalu summu min sang bi xam nafsi waaye fa ara ayema sama mi nee nañ montagne yi ak doj yi ñëwoon nañ ba si moom na ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala ñu soppaliku wurus ak xaalis nga moom ñi waaye mu dëddu leen ndax yàlla suñu borom rek moo ko taxoon a jóg te it moo ko yittuloon te wax nañ ne am na benn sang bu ko fekk mu taxaw guddi di julli mu laaj ko na ko yow mboole mbindeef yàlla yaa ci gën te yow da ngay dugg àjjana kon lan moo tax yow nga taxaw fii di julli yonent bi neen ko afala akoon abdan sakoran kanaa man du ma nekk jaam bi sant kon noonu bokkoon na si dundam mooy di ñàkk di am waaye di wér ba tey di tawat ba wax nañu sax maam lépp si dundam yi lépp da ngaa feebar waaye loolu yëpp nag sunu borom di ko teg bëgg mbindeef bi di roy ci moom kese moo taxoon ba tey daan na tukki daan na teew tukki mooy bu amee soxla dem teew mooy mu toog noonu rek tukki woon na si ba mu amee fukki at ak ñaar demoon na saam bu amee ñaar fukki at ak juróom si la jël soxna bu amee fanweeri at ak juróom am na xew-xew bu xamoon ci màkk bu ñu tuddee xarbul fi yaar gannaaw bu amee 40 ans si la ko nëbbu gi ñëwal waaye mu nekk màkk dund fa ak coono ak métit ak naqar ba ci num gàddaayee Màkka dem Madinatul Munawwara fa la nekkoon guddi gi nag di guddeeg tay gi maanaam nu mu nekkee guddeeg mbégte ak xéwal ak naataangi ak ngañaay ci ñu gëm yàlla te nar a texe noonu la nekkee guddeeg ay ak guddeeg gaaf ak guddeeg toroxte si ñi nga xamee ne suñu borom namu si ñam texe di guddi goo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwiriya bi laylatu mahwi taaw bi wa tuurisi taaw sumi muy guddi goo xam ne maanaam lu nekkee ay ak gaaf ak toroot si ñi nga xamee ne suñu borom namu si ñam texe waaye noonu la nekkee guddeeg mbégte di guddeeg ngañaay di guddeeg bénéfice si ñu suñu borom nam si ñam texe mooy biyaa najaatu wal falaa maa suróori wan najaa biyaa rabaaw wasala maa ndifaa yi mi xami waaye muy guddi goo xam ne ba tey am na ay xar baax yu si feeñ loolu yëpp di wane juddu ku màgg gi juddu tey di sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ba muy guddi gum juddee maanaam waa Faris amoon nañ safara soo xam ne dañ ko daan jàmm wax nañ ne safara si daana tàkk junniy at lu ma junniy jaam di ko wër di ko xambu ak di ko upp ngir bañ mu fay neen suba ngoon guddi bëccëg da ko daan tàkk waaye ba yonent bi juddoo rek dafa daal di fay moom safara si loolu yëpp wane juddug mbindeef bi juddu tey di mbindeef bi nga xam ne moo gën si mbindeef suñu borom yi di wane jëlee fi kéeféer waaye saxal fi diine ak beneen ndox bi ñuy wax bu xayratu saawa moom tamit nañ waa Faal dañ fa daan jëfandikoo tamit neen géej la woon gu rëy loo xam ne wet gu nekk motoon na 20 kilomètres ba ay gaal daan nañ daw si kaw waaye ba yonent bi juddoo rek géej gi dafa daal di ñiis woo koŋ ba mel ni dara mosu faa nekk loolu lépp di tettale màggu ki nga xamee ni feeñ na tey waaye lu jiitu loolu sax maanaam yéeféer yi seeni boxaaba daan nañ leen wax nee leen am na kii waaj feeñ ci jamono te mu xasee feeñ seen xërëm yi ngeen di jaamu dangeen ko bàyyi seen yi fi caaxaan yëpp dana fi jot kon loolu waxoon nañ leen ko moo tax ba yonent bi daal di juddoo rek
maanaam waajoon nañ ko waaye nag day naa bett ndax xamoon nañ ko waaye mbetteel dëgg-dëgg moo ci am te it wax nañ ne maanaam la jiitu yonent bi di judd nee nañ seytaan yi ak jinne yi danañ yéeg ba ci kaw asamaan di sàcc ay xibaar ñoo di ko wax gisaanikat yi ñu mel ni ñoom dañaa xam xëy bu te xamuñ xëy bu waaye nee nañ ba suñu borom subhanahu wa taala yónnee yonent yàlla ba suñu borom subhanahu wa taala yónnee yonent yàlla Iisaa la ngeen tere asmaanu ñetteel ba mënatuñ faa yegg bañ yónnee yonent bu baax bu gën ci mbindeef ñi tel leen asmaan yëpp ba mënatuñoo yegg fenn loolu yëpp di wane maanaam dem ci kaw asamaan sàcc ay xibaar loolu moom dafay jog dañ ko gisati waaye guddi gu mu feeñee ba tey moom yonent bi di guddi goo xam ne ay xar baax feeñ na ci di ay mbir yu màgg ay mbir yu yéeme nee nañu guddi gi nga xam ne maanaam ci la juddu asamaan si foo xool dafay leer naññ nee nañ la Màkka di sëree ak Saam ak li Màkka di sëree Róom taxawut loolu taxut boo nekkee Màkka yaa ngi seen Busra ba nekk fa Saam waaye ba tey yaa ngi seen njëndi Kaysar ya nekk fa Róom ngir màggu ku baax ki judd tey gii nii ba tax na Sëñ Tuubaa di wax naan nuurun hasiimun qad yara bihi qusuura Qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril hurumi iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafa nawo sama mukarimi maanaam lu màkk daan sëree ak Saam boo taxee màkk di seen Saam la màkk daan sëree Róom boo taxee yaa ngi seen ngir leer gi feeñ ci asamaan leer goo xam ne leer gu yéeme la ba ci dàq gu junni yii nii sax ba mëntuñu yéeg ci asamaan junni yi ñu ngi koy nettali ci alquran inna kunna naqudu mina maqaa'ida li sam fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada loolee mu ngi ci sóoratu jinni laay set ba tey wax nañ ne waa Faris seenu buur bi amoon na lal boo xam ne lal bu dëgër la woon jàppoon nañ ne adduna bu tukki rek maanaam mooy tax lal bi jóge ko fi waaye bu yonent bi juddoo lal bi dafa daal di toj daal di damm daal di saaroo ba si judd gi nii maanaam bëri na ay mbir yu ci xew ba nettali yu bëree bëri am ci waaye ñu jël ci benn nettali bii di waxaan Usmaan nam ni Aba As radiyallahu anhu qaala haddasani ummi annaha sahidat wiladata aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laylata waladatu qaalat fama sayun ansuru ilay min albayti ila nuuran wa inni la ansuru ila nujumi tadunno ata inni la aqulu la yaqana alayya falama wadatu xaraja minha nuurun ada lohul baytu waddaar ata jaxaltu la ara ila nuuran Usmaan muy moo ne sama yaay dafa maa nettali na ba Aminatu di jur ku baax kii man fekkee woon naa ko yaay moo ko nettali waaye nee na ko dama see gis ay mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la mooy foo xool ci asamaan si fu nekk boo ko asamaan si wet goo xool kaw ak suuf ndeyjoor jàmm yi fu ne leer rek laay gis dem naa ba ne kanaa biddiw yi dañaa bëgg daanu sama kaw nee na bu nga demee ma nga xamee ne sippi na ko mooy jur na ko ba mucc ci jàmm da wax ne foo xool néebeeg kër gi fépp rek foo xool fu ne leer kese ngay gis waaye biddi tey bi di bis boo xam ne bis bu matu fonk la bis bu war a xormaal la waaye di bis bu ñu war a màggal tax na sëñ bi di wax si gis bu naan mawliduhu muhassamun mubarakun muhtaramu tansimuhu yanhatumi ala sawi taqadumi mu ne bis la boo xam ne maanaam bis bu ñu màggal la waaye di bis bu ñu barkeel di bis bu ñu ormaal di bis boo xam ne kilifa yi ñoo war a jiitu ci màggal ga ñi si topp si ba wax na ne képp ku ko màggal ci sunna maanaam dana la omat jëmeel àjjana dooli say xéwal sunna nag mooy di si bëri jàng alquran wala di def istighfar salaatu ala nabi wala di si saraxe dimbali nit wala di si jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yoolu noonu yëpp mooy defee ko ci sunna dana la yóbbu àjjana waaye dooli say xéwal ndax li si waaye def suñ borom dana la ko delloo ndax nit du def yàlla di ko bàyyi noonu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu loolu yàlla wax lu ngeen def lu ngeen joxe lu ne dinaa leen ko wuutal ba képp ku màggal bis bii nii
màggal juddu yonent bi nga xam ne mooy buntu njub ëllëg yow xiyaam sunu borom doon isaab waaw da nga ñëw rek suñu borom na dama dugg àjjana maanaam yow moom kenn du la laaj dara dañ lay mbàyyi yàlla ñëw rek daal di dugg àjjana kon loolu nag fonk bis bii nii kon lu war la nga ñàkk isaab moom mucc ci isaab rek loolu tawfeexu suñu borom la waaye di xewal gu rëy rëy ba tax ne képp ku màggal bis bii maanaam nee nañ mel ni ku fekkee xare badar bi nga xamee ne amoon na si fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor te xare bu métti woon lool jullit ñi daan ko di xeex waaye booy kaa koor bu métti woon lool kon ku xam ne fekkee woon badar kon guddi tey gi occasion la góorgóorlu ci dundee ko sunu ni ñu ko waxee dimbale ci nit wala saraxe ci wala bëri si jàng alquran wala xasaay sëñ bi ba sax wax nañ ni képp ku si dundal ci bis bu tedd bii te defoo ko ngir yàq loo ci def lu mu tuuti tuuti maanaam mel ni nga teewee xare Xunayn ni ak badar xare yi nga xam ne fekke woo ko woon sax waaye boo si góorgóorloo si guddi tey gi rek mel na ni maanaam ku ko teewal ba it wax nañ ni képp koo xam ne màggal nga bis bi ba tey maanaam duñ la isaab ëllëg waaw da ngay ñëw rek daal di dugg àjjana ak ba tey képp ku ko teewee maanaam teewee ko waaye ànd ak dimbale si nit ñi ànd ak màggal ko ak orman wala nga joxe ci dara suukar wala ñu séddale ñam yow nga jël ji jàllale wala di góorgóorlu di teewee nit ñi di leen dimbale maanaam ëllëgi yow ma xiyam wala fii ci àdduna sax doo fi dajee dara lii lor wala dara lii niru li yàqa wala lii yàqare yow mu loolu sunu borom subhanahu wa taala doon si muccal kanaa bu ko defee di yemale foofu rek di wane ne moo doon ubbitalu woon rek waaye sëñ Bara Cissé mii di borom xam-xam mag moo war a amal conférence bi dëgg-dëgg kon ubbite kese la woon waaw kon asalaamaaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Alhaji Mor jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di la ñaanal bu baax waxtaan wi am na solo lool wax dëgg li nga fi wax moom ku ne xam na ne xam-xam la ndax génnul alxuraan ak waxi borom xam-xam yi ak waxi yéen sallallahu alayhi wa sallam rawantina kii nga xam ne ñun sunu lépp ci moom la aju muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne wax nga fi wax yoo xam ne ju leer la génnul waxam kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la jaajëfal di la ñaanal sunu borom yokk xam-xam bi te barkeel ko mel na ni Alhaaji Mor wax nañu importance gàmmu wax nañu tim gàmmu ndax warees na koo taxawu wala warees koo taxawu wax nañu tim ba tey gàmmu mënees na ci jël sa alal financé ka ci oubien kon Alhaaji Mor ñu ngi lay jaajëfal bu baax wax ji leer na lool am na solo macha allah ñu ngi lay wax ne ablaxta wa ahsanta barakallahu fiik wa jasaakumullahu xayra jasa kon dañuy tourné ci Serigne Bara Cissé comme ni mu leen ko présenté sànq rek ñu jox ko moom mi nga xam ne dëgg-dëgg conférence bi dëgg-dëgg waxtaan wi dëgg-dëgg lu aju ci bis bi moo ñu koy xamal ànd ak si Alaaji Mor li fi waxtaan leer lépp te jàngale yëpp da ko doon ubbil kon sëñ Bara bisimilah ñu ngi lay wax ne tafadal maskuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي من علينا بهذه الليلة ليلة مولد خير البرية ليلة انكسار النور الإلهية ليلة انفتاح الدين الإسلامية ليلة فيها ما فيها من الهدى والرشاد ومحو الذنوب والتعب والنجاة والفلاح والسرور والنجاح والرباح والصلاح ودفع النقم وعدم الحساب ما يستحق للمسلم أن يبذل قثار جهده
للقيام بها وتعظيمها. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على ابن عبد الله خير عباد الله رحمة خلق الله سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw mi ñu sante suñu borom mi nga xam ne moo ñu xéewalee bis bi di guddi gu màgg gi, guddi gi nga xam ne ki gën ci mbindeefu yàlla yi ci la judd, muy judd koo xam ne leeru suñu borom lii nga xam ne mooy leeru al nuuru al muhammadiya tasaaroo, di guddi gi nga xam ne mooy guddi tàmbali maaw diinul islaam, di guddi koo xam ne li ji nekk ci ay njub ak faruk bàkkaar ak faruk coono ak li ñuy tuddee an najaatu muy mucc ak texe ak mbégte ak fajuk aajo ak bonofiisu ci lépp loo xam ne lu baax la ak yéwénuk mbir ak mucc ci mbugalum suñu borom ak ñàkk xisaab yowmal xiyaam. yaatu na yaatuwaay boo xam ne tax na ab jullit bu nekk war naa góorgóorlu ba bu ñëwee mu def lu man ci jéem a taxawee bis bi ak màggal ko ak dundal ko ni nga xamee ne noonu la ko ñu baax ñi daan jàngale, ndax guddi la koo xam ne lu ci waay def ci lu baax te yéene ko dundalee guddi gi mooy comme ni ko sunu mbokk mi waxee léegi sëñ Alhaji Mot jëlee ko ci baydu Sëriñ Tuuba fa man yuaadim mawlida ila axiri, nga xam ne guddi la koo xam ne képp koo xam ne dundal nga ko, dundal ko mooy def nga ci lenn ci jaamu yàlla gi moo xam tudd yàlla la, moo xam jël lu baax jox ko aw nit la ci lekk wala naan wala ndimbal, moo xam julli ci yonent bi la, moo xam beneen façon bu mënti doon la boo xam ne génnul sunna mooy jàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam, képp ku ko def lum tuuti tuuti da nga ci amee lu yaatoo yaatu ci yenn yi ñu wax wala ci yëpp ci ñu tudd nii. béy di jaar na ci léegi Sëriñ Tuubaa wax ko ci gës bu laylatu mawlidin nabi laylatu mahwiri yabi laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi biha najaatu walfalaax maa sururi wannajaax biha rabaaxu walfalaax wala wassalaax maa indifaaci niqami. waxaat ci beneen bayit ne fa man yuaddim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xada. kon guddi la goo xam ne ngëneel li ci nekk ni mu yaatoo ak ni mu bëree jar na saa bu ñëwee ak jullit lu mu mëntu nekk ak fu mu mëntu nekk mu fas yéene taxawee ko ba jëlee ci ngëneel yi ñu wax léegi. guddi la goo xam ne lu tax ñu koy taxawee mooy yonent bu baax bii nga xam ne lu yàlla bind mooy ci gën. sunu mbokk mi di sëriñ Madi wax na léegi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waral ñi taxawee guddi gi ndax ci la judd, te li tax ñu war koo màggal mooy moom moo gën ci mbindeef yi. waaye guddi la koo xam ne balaa ñuy dugg ci waxtaanee
yonent bi mooy kan maanaam lenn ci dundam tàmbalee ci fi mu juddoo ak fu mu jaar ba am soxna ak fi yónni gi tàmbalee ak gannaaw yónni gi li nga xam ne ni daan na ko jànkuwante ba muy gàddaay. lu jiitu ñuy dugg ci loolu ndax li waral ñu war a waxtaan ci loolu mooy ab jullit bu nekk war naa xam dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam war naa nekk lu jomb ci ab jullit xamul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara. moo tax guddi la goo xam ne bu ñëwee lu waay sàggan sàggan war naa fexe xamee ci dara ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte la day benn mbir war na ko fexe xamee ko ci moom ci dundam. moo tax guddi la goo xam ne bu ñëwee kenn ku nekk war ngaa fexe xam dara ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam balaa guddi koy jeex. moo tax balaa ñuy dugg ci waxtaan woowu ci dundam danañu wax tuuti rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraja ji nga xam ne suñu borom jox na ko ba bu nu xamee loolu dana tax buñ duggee ci dundam ñi gën a mën a xam ne kon kii dundam bii ñuy jàngale luñ war a bàyyi xel la war koo xam ba waruñ koo fàtte. sëriñ bi daa wax léegi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddeem gi mu judd dañ ko war a màggal ngir moom moo gën a màgg ci mbindeefu yàlla yi waaye yonent bi kawe na loolu. lu tax mu kawe ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbindeef la moo xam ne suñu borom dafa bind lépp loo xam ne bind na ko lépp lu mu bind alkawn mooy lépp loo xam ne bokkut ak suñu borom. alkawn buñ ne alkawn lépp day dugg ci lépp loo xam ne am na te nekkul suñu borom day dugg ci alkawn. alkawn boobu li muy yaatu suñu borom ba mu koy bind dara taxul mu bind ko lu dul yonent bi nga xam ne suñu borom dafa bind mbindee bi tàmbalee ci malaaka yi lu ñuy bari malaaka yi lu ñuy bari suñu borom lu tax mu bind leen mooy yonent bi moo tax mu bind leen. kon kooku ëpp na gën a kawe ci mbindeefu yàlla yi ndax ñaari mbindeef buy taxawee nga ne kii ak kii suñu borom moo leen bind waaye nag kii moo ëpp daraja kii ñu misaale ko ci yenent sàngam moo gën yenent sàngam bu ñu lay jàng dañ naan la yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën nga wàcc Seydina Ibrahim wàcc Seydina Moussa Seydina Isa ba Seydina Nuh kon am nañ ak gënante. buñ ne Seydina Ibrahima alayhi salaam moo gën Seydina Moussa kon li muy tekk mooy Seydina Ibrahim moo ëpp daraja moo gën a kawe moo gën fa yàlla Seydina Moussa waaye nag da koo gën kese waaye ñoom ñaar ñoo yemoo képp ci yàlla bind leen ak lu tax mu bind leen kon ñoom ñaar ñoo yemoo ci loolu mooy suñu borom dal naa bind ngir sabab bu tax mu bind leen loolu ñoom ñaar ñoo ko yemoo ba loolu amee ba pare nag la ko Seydina Ibrahima soo ko gën ci coobare suñu borom. yonent bi nag moom daa kawe foofu maanaam kawe na moom moo gën mbindeef yëpp kawe na loolu ndax li tax loolu mooy suñu borom bindul dara ba dara jeex ci lépp lu mbind lu dut ne da koo bind ngir terale ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon daa mel ni ki tax ñi bind la yow kooku du gënante ak yow ki tax ñi bind la kooku du gënante ak yow te suñu borom bi dafa bind malaaka yi lu ñuy bari ak mbindeef yi ak asamaan yi seen yaatuwaay ak seen bariwaay ak suuf yi lu ñuy bari lu ñuy yaatu ak jaww jeeg
géej géej ngelaw ak garab ak lépp lu am ba ci bàyyi may ak li ñuy tuddee jamaadaat mooy li nga xam ne dafa amul ruu mel ni ab mur wala lu mel noonu ak gàncax yeeg doj yeeg lépp lu yàlla bind ba ko suñu borom di bind da koo bind ngir terale ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon kooku nekkul di gënante kenn ndax muy yow mi am ruu di malaaka wala nit wala li amul ruu di jamaadaat ñu koy tuddee jamaadaat mel ni garab yeeg yu mel noonu wala asamaan yeeg suuf yi yooyu yëpp suñu borom dale naa bind ngir yonent bi kon moom gënante wut ak ñoom kon li mu tekki mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da koo màggal a màggal ba far bind lépp lu mu bind ngir moom kon kooku képp lépp lu yàlla bind amal nga ko njukkeel war nga koo màggal rawatina bu bis bi nga xam ne ci la juddoo ñëwee kon war nga taxawee bis boobu màggaayu yonent bi tax na suñu borom bépp leer boo xam ne ni bind na ko jox ko lenn ci mbindeefam ak leer bu mu mënti doon mu ngi ko jëlee ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne lépp loo gis ci àdduna mu am leer ak lu mu mënti doon moo xam nit la moo xam malaaka la ba ci sax jamaadaar yi nga xam ne dañuy am leer te amuñ ruu mel ni biddiw yi lu ñuy leer ak jant bi nga xam ne bu xasee fenk asamaan si day leer nañ ni adduna day leer nañ ni foo xool doo ajoo lamp leeraayam boobu li muy am doole mu ngi ko jëlee ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer wi naka noonu lépp lu am leer rek leer googu suñu borom ba mu ko koy jox da koy jëlee ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon kooku egg na ci dayoo màgg koo xam ne gënantu rek leneen ndax luñ bind lu ne moom moo tax ñu bind ko suñu borom dafa bind loolu ngir teralee ko kon loolu day wane ne képp kuy dund amal nga njukkeel amal nga jokkeel yonent bi amal nga ko njukkal war nga koo màggal waaye rawatina bi bis bi nga xam ne bis bi moom la juddoo ñëwee rawatina bis bu mel noonu kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee loolu ñu wax léegi nag ci ne suñu borom lu mu bind lu ne da koo bind ngir terale ko yonent bi ba tax na du jox lenn aw leer mbaa lenn di am aw leer lu dul da koo jëlee ci leeru yonent bi moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci téere bi ñu tuddee al masrabu as-saafi al masrabu as-saafi nga xam ne Sëriñ Muntaxa moom la tuddee jotaay boobu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy tëjee bis bu nekk ci koor gi ci ay xasida ñu tuddee ko al masrabu as-saafi jotaay bu màgg boobu Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ne maanaam nekk yonent bi nekk ki nga xam ne lu yàlla bind lu ne moom moo tax mu bind ko moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wa huwa al-habibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari wa kas-samaawaati wal ardiina qaatibatan wal barri wal bahri misla ar-riixi was sajari wa haakazaa al-jinnu aydan ma'a bahaa'imihaa wa kal jamaadaati misla an-nabti wal hajari kon nit la koo xam ne moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam suñu borom da koo fonk ba jékki-jékki bind adduna rek ngir moom kon kooku ku jar a màggal la ku jar a fonk la nit nag balaa nga koy màggal dafa war nga xam mooy kan bu Yonent bi nekkoon ku ñu mën a xam ñu nekkoon jullit bu nekk da ko war a xam waaye Yonent bi nekkul ku ñuy xam maanaam nekkul nit koo xam ne suñu borom sàkk na ku ko mën a xam kenn mënu koo xam ku dul yàlla mu koy bind waaye lenn lu yàlla ñu xam ko ci moom mooy dundam ak yenn jikko yi nga xam ne nii melowoon na ko ndax nit mëntu meloo jikko Yonent bi yëpp waaye nga fexe am loo ci takkaayoo kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
moomu nga xam ne suñu borom fonk na ko lool moom lañ bëgg waxtaanee aw dundam ba ñu mën a xam dara ci li tàmbalee fi mu juddoo ba fa ko yàlla yebale. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaari way juram mooy ñii way juram bu góor mu ngi tuddee Abdullah ibnu Abdul Muttalib. Abdullah ibnu Abdul Muttalib yaayam tudd Aminatu bintu Wahbin. Abdullah mi dafa nekkoon koo xam ne baayam dañ ko bëggoon la ba doom yu am yëpp moom la ci gënoon a bëgg. amoon na fukki doom ak ñaar wala fukki doom ak benn waaye moom la ci gënoon a bëgg te ñi ci ëpp ci ñoom ñoo ko fee doon mag. waaye bàyyam fonkoon na ko lool bëgg ko lool ba egg ci dayo boo xam ne bëggewul kenn ci doom yi noonu. Abdullah mii nag am na xew-xew boo xam ne xewoon na ci bàyyam ba mu war a rendi kenn ci doom yi ndax bàyyam dafa nasiroon moom Abdul Muttalib ne su ma yàlla mayee fukki doom ak ñaar ba ñëpp màgg ba nekk góor danaa ci rendi kenn sante ko yàlla ngir xéewal ko yàlla defaloon. ba mu amee fukki doom ak ñaar nasir bi daal di ñëw mu war koo matal te arab yi ñoom lu nasir dañ koy matal. ba mu waree def loolu ñi tegoo bant bi dal ci kaw Abdullah mu mel ne kon Abdullah mii la war a rendi waaye fi mu mujj koo rende ndax dañoo am beneen tegtal boo xam ne ci lañ tegtaloo ba am luñ jotee Abdullah maanaam alal joo xam ne moom lañ joxe ba jëndee ko Abdullah ngir ñu bañ koo rendi. xew-xew boobu nag ba mu paasee ci la bàyyam Abdul Muttalib dem utal ko soxna dem ci famille Amina dem ci bàyyam mooy Wahbu jël Amina ñaanal ko Amina ñu takkal ko Abdullah. gannaaw ba nag ci la Amina mi jàppee ci Abdullah ba daal di ëmbee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Amina moo nettali boppam ne ba mu amee Yonent bi alayhi salaatu wa salaam leer génnee na ci moom leer goo xam ne fi mu nekk ci Makka mu ngi jàkkaarloog pare Saam te diggante Makka ak Saam doxu weer la ci gëlëm maanaam boo waroon ab gëlëm di dox bàyyi ko Makka jëm Saam da nga dox weer soog a yegg. waaye nee na ba mu amee Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ab leer génnee na ci moom leer goo xam ne dafa sar ba fi nekk ci Makka mu ngi jàkkaarloog pale yi nekk Saam te loolu yëpp mooy leeru Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nag ba mu nekkee ci biiru yaayam ci la bàyyam génn àdduna ndax Abdullah mii di bàyyam dafa génnoon doon commerçant yi ci Saam ba muy wàññeeku ba ñëw ba toll ci Madina dëkk bu ñu tuddee Madina fekk ne boobu tuddagu doon Madina mu ngi tuddoon Yasriba ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko tuddee Madina gannaaw bi mu gàddaayee ba dem fa. bi mu ñëwee ba toll ci Yasriba foofu la faatoo ñi denc ko foofu kon moom daa juddu fekk na bàyyam génn na àdduna. bi mu tolloo ci juddu nag mu ngi juddu ci bisu altina ci la juddu fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal mooy weeru topp ci weeru safar wi ñuy màggal Tuuba bu dee rabiul awwal moo ci topp bu amee fukkeelu fan ak ñaar ba ci la Yonent bi juddu ci guddi googee mu ngi tolloon nag bisu altina at moomu moo lañu tuddee amul fiili suñu mbokk mi jaar na ci léegi. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu juddoo soxna si nga xam ne nii moo nekkoon ci Amina doon ko dimbale ngir moo wàccee
moom moo nettali soxna soosu mooy yaay Abdurahman ibn Awf sahaaba boobu ni ko suñ mbokk mi nettali léegi moom moo nettali nee na bi Yonent bi juddoo kerek dafa judd rek daal di daanu ci suuf sujjóot daal di siggi yëkkati boppam xool ci kaw asamaan te moo ne ab liir la buy soog a daanu waaye neen dafa judd rek daal di sujjóot siggi di xool ci kaw asamaan ngir màggaayam boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu juddoo ci la yaayam yónnee ci Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamam di ko xamal na ko maanaam doom ji juddu na maanaam doom ji nga xam ne ni mooy moom la seqoon ak Abdullah juddu na. bi Abdul Muttalib ñëwee daal di jël doom ji dugg ak moom ci kaaba gi ñaan suñu borom daal di génn ñëw delloo ci yaayam. Amina nag nettali na ne bi mu nekkee ci biiram am na lu ko ñëwal bis ne ko yaa ngi ëmb ki gën ci mbindeefi yàlla yi ki nga ëmb moo leen lu yàlla bindi moo ci gën a màgg daal na ko it bu juddoo nañ ko tuddee Muhammad moo tax bi mu juddoo Amina bi mu yónnee ci Abdul Muttalib mii maamam ndax bàyyam génn na àdduna bi Abdul Muttalib ñëwee da koo xamal na ko man kat digaloon nañ ma ne naa ko tuddee Muhammad moo tax Abdul Muttalib bi mu ko yóbbee ci kaaba gi ñaanal ba pare indiwaat ko ci li ko tuddee Muhammad. Bi mu juddoo nag yaayam nàmpal na ko waaye diir bu gàtt la maanaam ab ay seconde mën nañu wax kii ko nàmpal dëgg-dëgg nag mooy jigéen ji ñuy tuddee Halima as-Saadiya. arab yi dañoo amoon benn aada yoo xam ne ñi nekk sang ci ñoom maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi am daraja seen soxna bu ñu amee doom duñ nàmpaleel seen bopp dañuy jël xale yi ku ci am doom dañuy jël xale yi yóbbu ko ci àll ba maanaam ñu dëkk ci àll ba ndax dëkk teeru dafa amoon dëkk àll am ni mu amee ci jamono bii dëkk teeru ak dëkk àll waaye ñoom ñi dëkkoon ci teeru bi képp ku ci soxnaam amoon doom te fekk nga bokk ci sang yi ñi am daraja am alal sa soxna du nampal xale bi dañuy jël xale bi jox ko jigéen ñi dëkk ci àll ba ñu yóbbu ko di ko nampal ba mu fer bu ñëwee ñu fay ko. li tax nag ñi daan def loolu ñaari sabab la sabab bi ci njëkk mooy arab yi dañoo bëgg nit ku dëgër maanaam kàttan am doole mën a xeex loolu dañ koo bëgg ci seen dund te gis nañ ne àll ba xale bu fa yaroo mooy gën a ñemee coono mooy gën a ñemee jànkuwante adduna ci ki nga xam ne dafa yaroo ci teeru bi te ñoom bëgg nañ seen xale yi nekk ñu am kàttan nekk ñu ñeme. ñaareel bi it gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy dund ci teeru bi xale yi màggee ci teeru bi seenu làkk du sell maanaam làkk bi ñuy wax seenu làng du nekk làng bu sell ndax li ci ëpp làkk bi ñuy wax day jaxasoo ak yeneen i kàddu yoo xam ne du bokk ci làkk bi loolu bu ñu ko xoolee jamono bii dañ ko seetlu bu ñu seetloo jamono bii dinañ gis ne olof bu set dëgg xale bi juddoo Dakar yaroo fa kooku mënul wax olof bu sell li ko waral mooy làkk ba dafa jaxasoo ba nga xam ne baat yi olof lay doon baat yi doon français baat yi doon leneen ba du xam sax yenn baat yi lépp ci làkk olof du ko xam ba ki dëkk ci àll bi juddoo fa yaroo fa buy wax ak moom mën na ko wax baat boo xam ne moom du xam baat bi lu mu doon mën naa jàpp sax ne baat bi du olof fekk ne kooku li muy wax mooy olof li ko waral mooy ñi dëkk ci àll bi ñoo gën a xam làkk wu sell seen làkk bi day set ba du rax dara arab yi nag ñoom fasaa mooy làmmiñ wu set woo xam ne bu rafet la
di wax arab bu set ñoom loolu dafa nekkoon lu gën a màgg ci ñoom lu ñu bëggoon la nekkoon lu ñu fonk ba nga xam ne néewaa na lu gën a màgg ci ñoom ci làmmiñ bu set ci langue bu rafet. dañu gis ne langue boobu ci àll ba ñoo ko gën a am loolu taxoon na seen doom yi ñu leen di yóbbu ci àll ba ñuy nampee foofu ngir am ñaar yi mooy am ak ñeme ak kattan waaye it am langue bu set boo xam ne du jaxasoo dégg arab bu set moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag bu ñu juddoo noonu jigéen ñu daan def ndax jigéen ñi dëkk ci àll ba ñoom ñooy ñëwal seen bopp ci teeru bi di laajte ñan ñoo am xale yu bëgg ku leen nàmpalal ñu fay leen ku am xale boo bëgg mu nàmpalal la nga jox leen ñu yóbbu buñ ko nàmpalee ba mu feer ñu indil la nga fay leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu juddoo nag fekk na am na jigéen ñu bàyyeekoon ci àll ba ñëw Màkka ngir di seet si ñu am xale yu bëgg ñu nàmpal leen. ba ñu ñëwee nag Alimatu Saadiya moom moo nettalil boppam mu ne bi ñu bàyyeekoo sunu àll ba di ñëw te ñu koy àll boobu ñu koy tuddee baadiyatu bani Saad maanaam mooy àll bi nga xam ne giiram mooy bani Saad foofu lañ dëkkoon. nee na jamono bi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo foofu jëm si Màkka ngir di ut si xale yu ñu nàmpal nee na boobu man mag sama borom kër dañoo ñàkk lool ba daanaka ñoo gënoon a ñàkk ci sunu àll ba tax na sax man bi may ñëw ab wajanu mbaam laa waroon maanaam mbaam moo xam ne amul doole dafa làpp ba mënul sax gaaw te it mag sama borom kër ñi ngi ànd waaye sunu gàtt yi ñu yoroon it muy xare ki bëy dañoo làpp ba amuñ sax aw toq soow wala aw meew boo xam ne mën nañ koo ratt amuñ ko loolu yëpp ngir ñàkk. nee na nag bi ñuy ñëw sama wajanu mbaam bi ma war làpp gi làpp tax na samay moromu jigéen ñi ma àndaloon dañ maa jiitu njëkk maa dugg Màkka biñ ñëwee nag ñoom ñëpp ku nekk daal di am xale boo nàmpal fas yéene ñibbi bañ demee nag ba ñibbi jot man am xale bu ma nàmpal fekk lu jiitu ñibbi di jot moom Alimatu Saadiya ñëw na ci kër Abu Taalib Abdul Mutalib lay wax Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy maamu Yonent bi ñëw na ci moom di wut xale bu mu nàmpal waaye bi mu ñëwee dañ ne ko xale bi fi nekk kat amul baay ndax baay ji daa faatu te ñoom jigéen ñooñu dañoo tàmm buñ jëlee ab xale di ko nàmpal mu nekk xale boo xam ne baay ji mu ngi dund ndax gis nañ ne bu baay ji di dund buñ ko nàmpalee ci la ñuy gën a am fay bu baax ba tax na dañuy daw xale boo xam ne nii yettim la mooy jirim la baay ji daa faatu jigéen ñooñu nag képp ku ñëw ci kër Abdul Muttalib ñu ne la xale fi nekk kat baay ji daa faatu da nga koy bàyyi daal di mën a xale boo xam ne baay ji daa faatu moom soxla nga ko daal di dem bàyyi ko Alimatu Saadiya it ñëw ci kër Abdul Muttalib ñu xamal ko loolu moom it mu daal ko fay bàyyi waaye bu ñu demee ba ñibbi jot mu gis ne jigéen ñi mu àndaloon ñëpp ku ci nekk am nga xale te moom amul xale mu daal ne borom këram man kat rus naa di dellu ànd ak sama nawle yi ku nekk am xale boo nàmpal man amoo xale bu ma nàmpal te Muhammad nii kat moom kenn kese moo fi des naa ko jël rek xam naa ne ñàkk pexe la waaye naa ko jël borom këram daal di ànd ak mu ci loolu mu daal di ñëw ci Abdul Muttalib ne nañ ko jox Muhammad waaye barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak màggam nee na moom Xalifa mooy nettali mu ne bi mu jëlee Muhammad ba jox ko nampekaayam ngir mu nampu te moom ci boppam moom Xalifa bi muy ñëw amoon na am doom ay doom yi mu war a nàmpal waaye nee na moom ci boppam sax amul soo mum nàmpalee maanaam amul leen benn toq soo boo xam ne mën na ko nàmpalee ab xale waaye nee na bi mu jëlee Muhammad ngir jox ko am nàmpekaayam ngir mu nàmpu nee na ci saa si ci la fi muy nàmpalee daal di fees dell ak soow loolu yëpp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
mu nampal Muhammad ba mu sóor nampal yeneen xale yi nga xam ne ni ay doomam lañ nga xam ne loolu mooy barke bi mu njëkk a gis ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci noonu nag ñi daal di sóobu aw yoon moom jigéen ñi mu àndaloon ñi fa seen ñibbi seen àll te Halima wax nañ léegi ne bi muy ñëw lim waroon aw wajanu mbaam la woo xam ne dafa làpp ba ay moromam dañ koy jiitu gàtt yi mu amoon it amul benn gàtt boo xam ne mën naa génnee benn toq aw soow wala meew amul ndax ak làpp waaye nee na bi ñu ñibbi wajanu mbaam bi mu yoroon dafa mujj duuf ba nga xam ne bi mu ko waree soxna yi mu àndatoon dafa mujj raw leen nga xam ne bi ñuy ñëw moom mënul leen di dab waaye bi ñuy ñibbi moom ñoom mënuñ koo dab ñu naan ko waaw yow Halima xanaa lii nekk sa mbaam mi nga xam ne moom nga waroon bi ñuy ñëw mu ne la waaw moom la ñu ne ko waaw lu xew yow bi ñuy ñëw ñoo la jiitu woon mënoo ànd ak ñun ñuy ñibbi sa mbaam bi rek ba kenn mënu laa dab lan moo xew waaye Halima xam ne ne loolu barke xale bii mu gàddu ci moom la ko yàlla joxe xéwal boobu nee na it gàtt yi mu yoroon dañu làpp ba mënuñoo génne dara dañoo mujj gàtt yëpp benn bi nekk ci ñoom seenu batt mooy seeni ween dafa daal di fees dell la ñu daal di tuuf loolu yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nit la koo xam ne yàlla da koo màggal fonk ko defal ko loo xam ne weesu na nit man koo xam biñ ñëwee ba egg ci seen àll Halima heure buñ xëyee ab sàmmkatam dem xëy dem sàmmi ñeneen ñi mooy ñi bokk ak yéen mooy famille seen àll boobu ñu buñ xëyee seen sàmmkat yi dem sàmmi waaye liñ seetlu mooy heure buñ sàmmee ba ñibbisi dañuy gis ne gàtt Halima yi ak waa borom këram dañuy suur këll fees dell waaye ñeneen ñi ci des seen gàtt yi nañ meloon rek noonu la ñuy mel benn gàtt du ci am dara day mel ni rek lekkuñ dara te boobu jamonoy bekkoor lool jamono boo xam ne seen àll bi dafa bekkoor lool ñax amul dara amul waaye nee nañ saa bu ñu sàmmee ba ñëw si sàmmkat Halima bi dañuy gis ne gàtt yi mu amee dañuy suur këll waaye ñeneen ñi ci des moom seen gàtt yi nañu meloon rek noonu la ñuy mel ba sax ñoom dañoo mujj di yedd seen sàmmkat yi naa leen waaw leen moo xew lu tax di ngeen sàmmee fii sàmmkat Halima bi di sàmmee moom bu ñëwee gàttam yi di suur këll te yéen di ngeen ñëwee rek na ngeen demee noonu ngeen di ñibbisee dem leen sàmmee fii sàmmkat Halima bi di sàmmee bu ñu xëyee daal di ànd ak sàmmkat Halima bi waaye bu ñu ñibbisee la xewoon rek mooy xewaat la xewoon rek mooy xewaat dañuy gis ne gàtt Halima yi day daal di duuf lool suur këll waaye seen gàtt yi na meloon rek noonu lay mel Halima daal di xamee ne loolu yëpp rek ci barkeem xale bii mu jël di Muhammad ci la ko yàlla dafa leen xéwal googu ba mu mujj moom Halima bëgg Muhammad bëgg koo xam ne mu bëgg ko sax delloo ji faat waaye mënu koo ñàkk delloo ji bi mu ko nàmpalee ba mu fer mu daal koy indil yaayam ndax xale boo jël boo ko nàmpalee ba mu fer da koy delloo si bi mu ko delloosee nag gannaaw bi mu feree te gis na barke bi mu gis ci xale bi mais Muhammad mu daal di ne yaay ji ah sa doom ji kat liñ diggoon mat na ndax fer na waaye nag li ma bëgg mooy bu fekkee nangu nga may ma delloo ji ko téyaat ko ci kanam ba mu gën a dëgër nga xam ne moom moo mujj di sàkku ci bàyyee ko xale bi ndax barke bi ñu gis ci moom yaayam Amina gis bëgg gi Halima bëgg Muhammad ak ni mu bëggee mu bàyyi ko mu delloo ji ko mu daal di ànd ak moom ci loolu bàyyi ko mu delloo ji ko bi mu ko delloo jee nag yoonu ñaareel wi ànd ak moom di dund ak moom ci seen àll ba ci la xew-xew boobu xew mooy xar dënnu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax bis
moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génn ànd ak benn xale di doomi Amina ñii foofu ci gannaaw àll bi ñu fa ba mu yàgg ñaari waay yu weex tar daal di wàcc ci ñoom bi ñu wàccee daal di jubali Muhammad bi ñu ñëwee daal koy jàpp ñoom ñaari góor ñu tëral ko xar dënn bi ñu ko jàppee nag ba tëral ko ci la mbokk moomu àndoon ak moom tey doomi Halima daal di daw dem ci kër ga daal ne yaayam sama mbokkum Xuraysi ma de ndax Muhammad Xuraysi la maanaam góor Xuraysi ci la bokk ndax Makka la daal ne sama mbokkum Xuraysi ma de am na ñaari waay yu ko jàpp tëral ko na ngeen dem leen seeti ko ñoom ñaar ñooñu nag ba ñu ñëwee ba jàpp Muhammad dañ koo tëral daal di xar dënn bi génnee ci aw lumbu fekk boobu ñi ngi ànd ak benn baraada boo xam ne mu ngi def aw ndox bi ñu xaree dënn bi génnee ci aw lumbu boobu nee nañ mooy fi nga xam ne fi lay seytaane di jàpp nga ci nit ba mën koo gañee mën koo merloo mbaa mën koo moyloo mbaa mën koo dugg ci loo xam ne di jàdduwul bi ñu xaree dënn bi nag daal di génnee lumbu boobu raxas ko ci ndox mi nga xam ne nii moom la ñu indaale woon ci baraada bi raxas ko ba mu set daal di koy delluwaat fa mu nekkoon daal di kastewaat dënn bi mu mel na meloon nee nañ nag ñaari ñooñu kenn ki Jibril la ak ki mu àndal kon ñoom ñoo xar dënn bi génne ko biñ peree daal di dem bàyyi ko Halima daal di génne ci këram moo borom këram ñuy seeti Muhammad anam bi ñu ñëwee ba jub ko ñi ngi fekk moom jog na bay ñëw waaye mu ngi tiit mu ngi jàpp bi ñu ñëwee ñu laaj na ko waa lu xew mu ne leen dara ñi néew li xew mu ne leen dara Halima daal di am jaaxale ci moom daal di ragal ne xale bi daal junni moo ko jàpp junni moo nekk ci moom borom këram daal ne ko waa man kat xale bi lii xew nii ci moom ragal naa ne jinne ànd na ak moom te bu fekkee jinne daa ànd ak moom suñu ko fi téyee bu ko dara jotee ñun lay loolu di gàllu suñu kaw kon nañ ko delloo ji mu daal di ànd ak moom ci loolu ñu delloo si ko buñ ko delloosee nag moom Halima ak borom këram ñu indi ko ci yaayam biñ ñëwee yaay ji Amina dafa laaj Halima na ko waaw sama doom ji nga xam ne yow yaa ko delloo ji woon ci sa coobare maanaam bi nga ko indee yoon bu njëkk ba yow yaa ma ñaan ba ma bàyyi la ko nga delloo ko ngir nga mën a dëkk ak moom lu gën a gudd lu tax nga bëgg ma koo delloo am na lu xew Halima na ko dara xewul de nangu ko wax li xew Amina na ko akay am na lu xew su fekkoon ne dara xewul doo ko indi konoon fekk jëlul ma ko sama bopp doo ko indi ndax gis naa ni ko bëggee kon am na lu xew ba tax nga delloosi ko Halima nangu koo wax waaye Amina sonal ko ba mujj ko nettalil moom Halima lu xew dañ ne ko nag man kat damaa ragal ne sax doom ji ak jinne da koo jàpp sa doom ji jinne nga ci moom maanaam damaa ragal ne sa doom ji jinne da koo jàpp loolu nag moo tax dama delloo ko waaye déggul Amina li ko tontu Amina ne ko kalla wallahi ma li shaytaani alayhi min sabilin wa inna li baniya la sha'nan afala ukhbiruki khabara qalat qultu bala qalat ra'aytu hina hamaltu bihi annahu kharaja minni nuran adaa li qusur busra min ardi sham ثم حملت به فوالله ما رأيت من حمل قط كان أخف علي ولا أيسر منه نينا آمن نكو maa ngi lay waajal ci yàlla ne saytaane amul yoon ci sama doom ji maanaam saytaane mënalul dara sama doom ji kon Amina am na kóolute ci moom daal ne ko sama doom ji jinne wala saytaane amul ci moom wàll mënaluñ ko dara daan ne ko
xanaa dama la wax dara ci mbiram Halima nee na ma ne ko waaw nee na Amina ne ma bi ma ko ëmbee aw leer génnee na ci man leer goo xam ne pare yi nekk Busra ci suufu Saam fi mu nekk ci Màkk maa ngi koy gis ci leer googu te xam naa ne leer googu ci moom la bàyyee ko dal ne ko it maa ngi lay waatal ci yàlla ne mosuma yëg ëmb bu oyofee nii ëmb naa ko ba sippi ko waaye mosuma yëg benn coono daan ne ko nag waaye mën ngaa dem waaye man lay xamal ne sama doom ji moom seytaane amul ci moom wàll kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellusee ci yaayam Amina gannaaw bi mu nàmpee ci Halimatu as-Saadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam continué di dund ak yaayam ci Makka ci yaru maamam Abdul Muttalib bi mu dundee ba am juróom-benni at yaayam ànd ak moom ngir yóbbu ko mu dem nemmeeku ji siyaare ay nijaayam nag ñu ngi dëkkoon Madina wax naa yooyu jamono tudd ko doon Madina mu ngi tuddoon Yasriba la tuddoon waaye ay nijaayam foofu lañ dëkk ndax kenn ci maamam yi nga xam ne moo jur baayam foofu la dencee soxna ba Abdul Muttalib nii bàyyi booba moo tax ay nijaayam Yasrib lañ dëkkoon loolu tax nag bi mu amee juróom-benn at yaay ji ànd ak moom mu dem Madina mu Yasriba ngir siyaare nemmeeku ji ay nijaayam